julle neew bu ko ñenn ci julit ñi taxawee mu daldi wàcc ñeneen ñi. Anam buñ koy defee mooy ñu teg néew mi ci kanamu imam bi boppam daldi féetoo ndeyjooru qibla ay ñaari tànkam ci càmmoñu qibla. Mu taxaw nag imam bi ci bopp ku góor taxaw wala bu nekkee jigéen mu taxaw ci ndigg ba. Dinañ ko jullee ci ñeenti rakaa ñu yëkkati suñu ñaari loxo ànd ak bépp takbiir. Ñu jàng gannaaw takbiir bu njëkk fatiha, gannaaw kabbaar ñaareel bi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme nuñ koy defee ci taaya ci biir julli. Ñetteelu takbiir bi ñu daldi ñaanal ñaan bu sel, la gën nag mooy ñu tànn ñaan ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Ñeenteelu kabbar bi ñu taxaw topp ñu sëlmal benn sëlmal ci ndeyjoor. Bu sëlmalee ñaareelu sëlmal dara nekku ci ngir dikk bu mu dikk ci ay ahadis. Ëmb bi nga xamantene rot na bu nekkee dafa romb ñeenti weer dinañ ko julle ngir hadis bi ci dikk dinañ ko julle. Dinañ ñaanal tamit ay ñaari waajuram njéggal ak yërmande. Yoonal nañu julle ka nga xamantene dafa faatu ci beneen place, fekk nag kenn julleewu ko foofule comme ni ko yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam defalee An-Najashi. Saa yu mbooloo mi gënee bëre loolu nekk lu gën ci ki faatu ngir waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn néew ba nga xamantene dana ko jullee mbooloo jullit bu yegg ci téeméer. Ñu koy sàkkul yàlla njéggal, lu dul yàlla dana ko jéggal. Daganul jullee ka nga xamantene moom dafa faatu ci leneen lu dul lislaam ngir borom bi subhanahu wa taala moo wax ni bul jullee kenn ci ñoom ka nga xamantene faatu na, bul taxaw tamit ci bàmmeelu kenn ngir duñoo weddi yàlla ak yonentaam ñu daldi faatu nekk ña génn topp.